Kagona. Uy, sa lumantay. Ini lang yun. Woo! Galing! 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 Ayo, wa wuma lolé la mo la jaral li ci gaw souf lu may def do mako wax nit da ngay xol lo xamantene ni bo ci duggé ngay réussir mais li ngay def ni amul bop amul gen li may def ni sa jossam yaay ga jossam papa ni koy dundé mais bo jossam papa ak sa yaay da ngay xol lu lew nga jox len ko mais li ngay def ni amul bop amul gen li dañ la ci jappal dañ lay tej sa papa ñaax sa yaay ñaax gala li may def ni so yon ne ko ci mandul nga dem sa yon ba bala ma lay reuy fi legui gra ma nga dem sa yoon limay def do ma ko wax ba ma tumi di na deug de misa lu wax deug la de dama dina sante lepp limay def dina fa baye melni ma melon ya xana lolu mo gën ma tuk ma nga jéggelu yalla ma nga lay ñaan nga jéggel ma ba bal ma te yalla tax